yaa du sunu werdu yaa nu doy ci muxaddam yaa du sunu ismullaay doy nga nu yéene yaa nu bembe ci naari yaa nu tere xam anu te walele lamini sangoone yaa taxaw rek bidaay dekk li waajib bu du kon yow noo ngi xumbal tey fooni yaa nu génne ci déggi rëy yaa nu doon noon maa ci raw man mi kànka ak cekkeeni yaa nu may mayu tax Kajoor di nu raamal bu du kon yow waa penku duñ jarneeni di nu nuy kaw kawal ni buur di nu neexal te noo fi daa te noo fi daa waaf te noo fi daa xëy miini di nu nuy kaw kawal ni buur di nu neexal di nu waafal te noo fi daa xëy miini di ngi nuy jox alal yi daf koy daaya di ko yónnee te noo fi doon miskiini di ngi nuy jox cere lak ya mu àndal di nu ceebal te noo fi doon gummeeni ñi ngi nuy def woromi mboot di nu màggal di nu xejal te noo fi doon ay seeni ñi ngi nuy jox lu xel dajul waane yaa tax te nu daa ŋàbbi wattu te yuuni Sëriñ Tuuba Mbakke aka baax Sëriñ Tuuba Mbakke Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba ay defin ni na magal Cheikh Ahmadul Khadim yaa nu génne di neegi ñax di taaxal te noo fi daay seelu li fuugi wal ciw xiini yaa di jantum njaloor bi feeñ nga ci duniyaa bu du kon yow soodaan mu jëm ak neeni yaa di baayu miskiini yow la nu def ndey yaa nu nampal sa wen a gën ay weeni yaa nu daa jox ndigal lu ànd ki xeewal daanu siimal rey subaak joñ ngooni